salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diina 4 TV ñu ngi leen di nuyu baax ziar leen ñu dellusiwaat ak yéen ci ñi bëgg a xam seen tabian wala seen ay étoile wala seen ay sarax boo ko defee mu mel ni am na tur yu fi yàgg fan yi waaye yàlla dogal ñu xawoon na jàpp tuuti lool sax waaye ñu def yitte tey ba ñëw ci yenn ci tur yooyu incha allah bu soobee yàlla bu ko defee ñi nga xam ne ñoo fi am moo xam ak lu jëm ci seetu ramli boobu xam naa suñu noppee fii ak 1h du matin dinañ leen yónnee seen message lu weesu 1h du matin suba incha allahu taala 12h15 jàpp 1h30 bu soobee yàlla dinañ tontu yeneen yi ci jëm incha allah bu ko defee laata ñuy ñëw ci ñi bëgg a xam seen tabian wala seen étoile wala seen ay sarax ñu xam rek ne doomi aadama wala jullit boobu su fekkente ne dafa am lenn lu ko jaaxal ci dundam gi ci wàllu wér-gu-yaram wala yu demee noonu moo xam dafay tëdd di def ay gént yu bizarre yu xaw a doy waar nga xam ne mun na nekk adxaasu axlaam nga xam ne du xam signification bi lan la wala boog léeg-léeg muy faral di tiit wala muy am ay difficulté yu bari ci dundam gi di wéet xolam di naqari xelam di jaxasoo presque du mën a def ak kenn wala du mën ak yàgg ak kenn ku mu amal alaqa wala boog ku mu amal relation ak nu mu mënti nekk relation rek diir bu gàtt dafay dagg kooku bu fekkee genre si ñu mel noonu li gën mooy mu dellu ci alquranul karim te moytu lépp loo xam ne dafa nekk lu mel ni fétiche wala yu dem naan parce que xeetu njabar yooyu daf ci am loo xam ne du wéy te daf lay lor yàgg naa wax lu bari ne ñenn ci nit ñi njuumte yi ñuy def muy niru lu bon moo xam dañuy naan sàngara wala dañuy njaaloo wala dañuy jël alali jaambur xeet yooyu yëpp lu ci ëpp nekkut seen jikko waaye lu leen njabar def la bu fekkente ne nag nit ki dafa jublu ci wàllu fétiche wala yu demee noonu li ci ëpp ay conséquences la yoo xam ne yàgg mu yeex mu gaaw daf koy gis maanaam daf koy arrivé ci dundam gi ay moment yoo xam ne dafay dund ay difficultés yu metti c'est parce que ci fétiche yi mu doon dem la parce que li ñuy jëfandikoo ci fétiche li ci ëpp dafay dellu ci ay sayaatin ma ay xeetu jinne wala yu demee noonu te loolu soo ko defee di nga egg ak ñoom foo xam ne dañ lay conditionné boo xoolee ñi yàgg dem ci wàllu fétiche ñiy def ay fétiche wala yu demee noonu tout le temps sarax yi ñu lay defloo day augmenté day gën a yéeg tey mun nga njëkk a ñëw ñu laaj la benn ginaar beneen yoon mun nañ la laaj bëy beneen yoon mun nañ la laaj xar beneen yoon mun nañ la laaj nag beneen yoon mun nañ la laaj giléem noonu lay sarax yi di augmenté ba nga ñàkk koo mënati léegi soo demee bu mënatoo ko benn fétiche yooyu nga doon jëfandikoo mun nañ la faagaagal yow wala sa njaboot da ngay jékki-jékki jamono yële am na ku ma koy wax dafa jékki-jékki rek mu ne ma doom ji mënatul wax mënatul def dara benn place rek lay tëdd di fixé fi muy fixé après bi ma ko xoolee ci seet ramli ne ko xanaa da nga doon def nangam mu ne ma waaw mais dafa dem ba sarax yi ko féticheurs yooyu doon digal mënatu ko maanaam def donc kon dañuy retourner contre moom moo tax wàllu fétiche lu mot a maytu la surtout bu fekkente ne nit bi nga ciy jëflanteel xamoo sax ban genre nit la wala boog kooku alale àdduna rek moo ko yitteel tout le temps bu problème naree am jóge ci jinne yi yow lay sacrifier loolu lu mot a bàyyi xel la kon ngeen bàyyi ko xel ab jullit nag su fekkee dafa am ay problème ci dundam li gën mooy mu dellu ci alquranul karim parce que alquran yàlla wax nañu ne wa nunazzil min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin
waaye nag wala yasidu zalimina illa xasara foofu nag mooy problème bi mooy jullit bi su fekkee am na lenn lu ko jaaxal ci dundam gi saafara bi moom mooy mu dellu ci alxuraan karim mooy alxuraan mooy saafara lépp waaye nag li ci problème mooy su fekkee amul benn gëm-gëm bu dëgër bi ci biir alxuraanul karim kon saafara soosu du ko mën a am li tax du ko mën a am mooy gëm-gëm bu dëgër bi mu amul woon ci alxuraanul karim bu boobaa nag mën na dem fay alalam fu nekk mais du gis résultat loolu moom mooy wala yasidu zalimina illa xasara donc kon lu mot a bàyyi xel te ku mel ni yonent yàlla Ayub ku ci nekk xamoon na ne feebaram bi metti woon na xëy na ku jàngul xam-xam bu xóoti dégg nga histoire bi metti woon na metti bu jéggi dayoo waaye bi mu ci delloo ci yàlla suñu borom gis nga lu mu ko wax urkud birijlika hada mu'tasilun baridun wa sharab ay saafara yoo xamante ni maam ci alquranul karim lay delluwaat ba tey sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy ngën gi mbindeef ñun ñëpp buñ ñu bindee ci ak leeram lañ ñu binde moo tax sax boo demee ci sang bu tedd boobu suñu alhaaji Malik di ñu wax ne wa innahu is arada allahu nasatana abana min nuurihi nuuran bil alam moom it am na fu njabarkat yi jaaroon ak moom mais teewut alquranul karim ci la sukkandiku ci niñ ko waxee ba fas yooyu ñu ko fasoon di njabar mu daal di dañ te moom moo nekk gën gu mbindeef kon nit ki mën nañ ko jàpp ci njabar waaye bu dëggalee boppam ci alquranul karim faaw loola dafay daal di dañ te bu fekkee am na kaaraange bu dëgër ci alquran njabar mënu ko jàpp kon nañuy dellu ci alquranul karim bu baax te xam ne xeetu jinne wala fétiche yu demee noonu boo ko xamee dëgg-dëgg da ngay xam ne dafay egg ak ci yow foo xam ne day dem ba yow day rocc sa xel mi nekk ci yow di wax di jëf loolu moo tax nga gis souvent sëriñ boo xam ne day egg ci wax foo xam ne après bu demee ba jinne bi ko jàppoon moom sëriñ bi ñaan laati ci boppam bàyyi ko dafa naan lii naka laa ko mënoon a waxe lii naka laa ko mënoon a defee maanaam day egg foo xam ne ngeen baal ma ci baat bi day dem ba sax buy wax yow da nga xam ne kii day fen mais fen yi muy fen nekkul moom benn affaire benn force bu nekk ci biiram moo koy manipuler te moom mënu ci dara li ko waral nag moom mooy xëy na da doon woo ay jinne di wirdu parce que am na tur yu bari yoo xam ne ci jinne boo koy wirdu dinañ dem ba wuy si la mais suñ la wuy see nag comme ñoom soppaluñ la seen bopp ba ñëw ci yow suñ la wuy see dañuy egg ci di la contrôler nu mu leen neexee donc kon jinne yooyu noonu ak yi ci aju lu mat a maytu loolu moo tax ngay gis nit day toog wax li muy wax ku ko déglu xam ne kii day fen mais fen yi du moom dafa am benn affaire bu nekk ci biiram di ko contrôler loolu moo tax ngay gis sëriñ saña toog di wax tooxi doona bu nekk parce que jinne yi ñoo koy contrôler te it ñàkk maîtrise ci wàllu jinne dafay tax jinne bi su xësee egsi ci yow non seulement doo ko mën a contrôler waaye moom moo lay def loolu lim la bëgg a def loolu da ngay gis nit ñu bari dañuy wax ne ci sëriñ wala détail yu demee noonu dañuy faral di wax ne jinne ci Dakar lay dëkk alors que loolu boo xoolee ñi xam-xam boobu yëpp xam nañ ne jinne am na garab yu mu gën a taamu sax te du Dakar boo demee ci mag ñi xam wet googu dëgg-dëgg ci àll bi dañ lay wax ne garab gi nga xam ne dafa mën faj loolu pays nga xam ne pays feebar la boo xam ne bu doy waar la di jàpp léeg-léeg xale yi am na benn garab boo xam ne daf ci aay lool ci mën ko faj garab boobu aussi dafa aay lool ci nit bu am maanaam néew kàttan garab googu ci la jinne yi gën a bëgg di dëkk sax mooy garabu dibiton waaye yooyu yëpp rek dama la bëgg a wax rek ne la yooyu noonu yëpp jinneeg la ci ajoog yëpp nit bu delloo ci alquranul karim rek mën na am saafara njabar nag fi lañ ko fekk ci àdduna bi Firawna ak nitam ña yeneen buur yi fi nekkoon ak yëpp ci njabar lañ daan contrôler lu bari mais saay su ku xam alquran karim dëgg xam-xamu asraar su jàkkaarloog ñoom faaw daf leen di faagaagal parce que jinne yi ñemuñ loolu kon jullit bi daal li ma la bëgg a wax mooy sagar yu xonq yi ñuy takk ak seet yi ñuy yor ak béjjén yi ñuy yor ak la cee aju yooyu yëpp du dara waaye nag psychologiquement dafay jàpp nit bi parce que doomi aadama moo baaxoo ci moom yenn yi su ko gisee dafay ñàng
léegi nag dafay retirer xelam ba dootul mën a xalaatate à 100%. loolu mu gis rek ci lay daw jëm, mais nag bu demee ba ay problème fekk ko ci lay tàmbalee rendre compte ne kon lii ma jëmoon du dara. moo tax ñenn ñi di utiliser ay sagari xonq, ay seetu, ay béjjën, def yu ñàng yu nekk, waaye nag fekk yow li gënoon ci yow mooy boo amee difficulté nga dellu ci alquranul karim di nga ca mën a am solution. parce que wax naa la ne mbooleem yonenti fi jaar rek awliyaullahi ye keneen kum ci mën a doon, bi mu gisee lu ko jaaxal dafa dellu ci alquranul karim. moo xam cat moo ko sonal, moo xam làmmiñ moo ko sonal, moo xam bët moo ko sonal, dafay dellu ci alquranul karim wala yeneen xeetu ñaan yoo xam ne ci alquranul karim lañ ko ballalee. yaa ngi gis boo demee ci téere bu màgg bu tedd boobu Serigne Touba bind te ñu ne bokk na ci njëkk a bind, moo ngi cay wax wakun mu'isan lana min charri chiasadin ma sharifa min wa shari ayni yàllaahu, di ñaan yàlla musal ko ci maanaam ayu bët, làmmiñ ak njabar ak xeetu jinne ak détails yu demee noonu yëpp. kon yooyu gis nga ne yu baax la yu jullit bi mën a jëfandikoo ngir mucc. waaye daal jullit nekkul ne saay su bëtam xonqee rek wala saay su bëggee dara rek dafay daw dem ci ay njabar ak détails yu demee noonu. loolu musiba la boo xam ne tôt ou tard di nga dugg ci ay problèmes yoo xamante ni doo ci mën a génnati. kon daal jullit ñëpp li gën doomi aadama yëpp nañuy dellu ci alquranul karim, parce que xaalis bi nga bëgg ginnaaw bi nga nangoo liggéey boo jaaree ci alquranul karim am na ay sirru yu bari yoo xam ne mën nga ci ñaan ngir yàlla yombalal la wërsëg. bu fekkee nguur nga bëgg am na yu bari yoo xamante ne nii mën nga ci jaar ngir yàlla yombalal la maanaam nguur googu. jinne yi bu fekkee dañ la jox nguur wala dañ la jox alal ñoo koy contrôler, day mel ni benn lobby boo xam ne dañ jàppale benn président ba président boobu falu. président mënul def dara lu dëppoowut ak li lobby yi bëgg, même su fekkente ne li lobby yi bëgg dëppoowut ak li jariñ askanam, du tee loolu lay def parce que lobby yooyu ñoo ko fal. jinne yi tamit noonu la ñuy demee suñ la joxee alal wala ñu jox la pouvoir, leneen luñ la mënti jox, même su fekkente ne dañ soxla sa doom sax forcément da nga leen koy jox, mënoo ci dara. yooyu nag kon jullit bi daal li gën mooy nay dell ci alquranul karim tey xam ne bu delloo ci alquranul karim yàlla suñu borom dina ko defal suture, di ko defal jàmm, di ko dimbali tamit tout le temps ci problème yi muy nekke. te ngeen di moytu wirdu buñ la jox rek te xamoo lu ci nekk nga di ko wirdu, loolu musiba la. parce que nit bi lay jox wirdu te leeralu la lu ci nekk, lu nekk mën na ko ràbb ci wirdu bi. mën na ci ràbb ay turu jinne, mën na ci ràbb loo xam ne loo wirdu ci moom lay dellu. loolu lu mën a nekk la. yooyu yëpp nag moo tax dafa mot a bàyyi xel bu baax a baax ba lépp lu leen nit ki di jox ci wirdu nga bàyyi ko xel. waaye nit ki sarax bu mu la digal nga xam sarax bi lan la, parce que souvent mbir ki dem rek maa ngi koy wax benn waaye fekk moo doon wax ne moom dañ koy wax lu bëri muy rey wala muy togg yeneen ay laax ak détails yu demee noonu. ma ne ko loolu soo ko continuer di def tout le temps da ngay continuer di am problème, parce que sarax yooyu maanaam ki la koy def loolu ci ëpp jinne yi ñoo koy laaj sacrifice rey wala yu demee noonu. léegi nag moom du jël alalam def ko ci, mais yow la koy def loolu. yow nag tout le temps say problème day gën a yokk, mais quelque temps lañ ci teg mu tàmbalee am problème ci fi muy liggéeyee. donc kon sarax yi ñu leen di digal ak yeneen xeet yu demee noonu yëpp ki leen ko digal bu leen ko rusa laaj sarax yi lu tax ak fu mu tege ak nangam, parce que soo ko defut da ngay continuer di am problème. parce que nit ki mënul nekk benn milliardaire di liggéey di am jàmm ñu digal ko sarax rek société am tàmbalee am problème, wala ñu digal ko sarax rek moom ci boppam mu tàmbalee am problème. donc war na xool sarax boobu ñu ko digal kon lan la. kon loolu yu mat a bàyyi xel la te na ngeen ko bàyyi xel te góorgóorlu ci bu baax a baax. parce que yëpp xëy na li tax ñu wax ko rek mooy jamono dafa toll foo xam ne dafa xaw a yàqu, te ñi ëpp ci nit ñi adduna bi dafa nekk marché. adduna bi marché la. léegi nag ku ci nekk li mu am rek lay jaay. am na koo xam ne ragal yàlla la am, moom lay ñëw di jaay ci marché bi.
am na koo xam ne fen ay fen la am ngeen baal ma ci baat bi moom lay ñëw di jaay ci marché bi am na koo xam ne ay sagar yu xonq ak ay seetu ak ay béjjën la am moom lay ñëw jaay ci marché bi am na koo xam ne nag xam-xam bu wér la am moom lay ñëw jaay ci marché bi waaye nag yow mi ñëw di jënd yaay jéem a xam li ngay jënd lan la bu ko defee doo tombe ci yenn pièges yi nga xam ne ay caaxaankat rek lañ parce que alquranul karim yemut ak dara te yàlla du jox xam-xam yenn xeetu xam-xam yi nit boo xam ne dafay dëkk ci mooy yàlla wala muy def lu xaraam wala yu demee noonu te bu fekkee sëriñ dafa egg ci di xeesal dafa egg ci di def nangam dafa egg ci def nangam loolu mënta yor xam-xamul lislaam bu wér xanaa mu yëngu ci mbiru jinne ak détail yu demee noonu kon yooyu mat a bàyyi xel la balaa ngeen ci loru bu ko defee nag ñu ñëw ci ñi nga xam ne ñoo soxla xam seen tabixa yi tey ñu jiital rek Yaasin Ñing bu ko defee Yaasin Ñing moom tabixa bi mu am dafa nekk naar yu moom nag naar yu la nekk sixième position ñi seen tabixa nekk naar yu étoile am nekk mariix di aya bisu talaata waaye nag moom mii daal xam naa dundam gi day am ay difficulté di jafe léeg-léeg metti lool ci moom sax muy faral di am ay déception wala ay yàqu-yàqu ci mbir wala yeneen xeet yu demee noonu kon daal na fonk rek bu ko defee incha allah góorgóorlu ci di saraxe mburu wala sax sondel ñaar yooyu daal baax na ci moom wala sax ceebu yàpp loolu moom su fekkee di ko mën di saraxe baax na lool ci moom dëppoo na ci ak mbiram bu baax a baax bu ko defee nag bu delloo ci alquranul karim daal mën na fa fekk xul uhiya ilayya annahu stamaa nafaru minal jinni ba saar wa jeex mu bind ko juróom-ñaari yoon di ko jëfandikoo loolu moom baax na ci moom lool incha allah fa tabarakallah mu bàyyi ko xel bu ko defee étoile am boobu nag di mariix mu xam ne dimanche bëccëg gi day génn incha allahu taala ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala 1h benn yoon boobu lay génn altine 10h lay génn bu demee day dellu si incha allahu taala 17h bu ko defee moo xam ne daal ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala 7h lay génn comme moo aaye bu demee day dellu si 14h àllarba nag moom àllarba mooy mercredi 11h lay génn bu demee day dellu si 18h samedi nag alxames nag moom day génn incha allah 8h bu demee day dellu si 3h. vendredi moom day génn incha allah midi benn yoon boobu lay génn samedi nag moom day génn 9h bu demee mu ngi dellu si 16h te mooy 4h kon loolu mu bàyyi ko xel bu baax incha allah bu ko defee buñ jugee ci moom dañuy daal di ñëw rek ci Mamadou Ndiaye fa tabarakallahu Mamadou Ndiaye mii kat tabi'a bi mu am moom tamit aussi dafa nekk naari yu moom Mamadou Ndiaye mii tabi'a bi mu am dafa nekk naari yu waaye nag étoile bi dafa nekk sams moom nag mën na doon kilifa ci ak dundam waaye nag parcours bi mën na bañ a gaaw à 100% loolu mu xamee ko noonu waaye nag ala kulli alin moom faw rek ci dundam gi kilifa lay doon bu àndee ak dogal yàlla borom bi subhanahu wa taala moo tax daal li mu war di saraxe bokk na ci daal mbiskit mu di ko saraxe bokk na ci beñe mu di ko saraxe wala ay xeetu fataay wala yu demee noonu bokk na ci sondel mu di ko saraxe incha allahu taala yii daal baax na lool ci moom te muy nëbbu ay mbiram parce que lu ci siiw rek daal di yàqu te moom dafa mel ni position bi mu taxaw ak mbiram ni mu demee daanaka mbiram lu ciy bëgg a xew lu ci ëpp daf koy gént maanaam daf koy gis guddi loolu lu wér la waaye daal bu faralee di jàng wa shamaa wa tariq balaa tëdd loolu baax na ci moom su fekkente ne mënu ko di jàng it su góorgóorlu woon ba di ko taal maanaam son bi di ko teg balaa muy tëdd loolu baax na ci moom loolu incha allah boo defee bu mënee bind ayatul kursi 313 fois di ko jëfandikoo loolu it baax na ci moom incha allah moom Mamadou Ndiaye mu topp ci nag kon Xaadim Dia moom Xaadim Dia mi kat tabixa bi mu am dafa nekk maa iyu nag suñ ko waxee moo nekk ndox moom Xaadim Dia incha allah waaye nag Xaadim Dia mi kat tabixa bi mu am maa iyu la étoile am nekk xamar nekk
juróom benneelu position mu bàyyi ko xel incha allahu taala ndem som ne yàlla Sëñ Xaadim nag daa mel ni nit ñi dañ koy faral di wor léeg-léeg wala ñu faral ko daal di ko waxal loo xam ne amut loolu moom ca dëgg-dëgg day am ci moom waaye ala kulli haalin daal bu góorgóorloo yàlla mën na ko dimbali bu ko defee na fonk rek saraxe pomme vert loolu baax na ci moom saraxe pomme vert na fonk saraxe diwlin baax na ci moom na fonk saraxe sow baax na ci moom na fonk saraxe suukar aussi baax na ci moom yii yëpp daal xam naa ne bu mu ciy def rek dundi gi mën naa neex lool sax ba muy wax ne lii moom yeex naa koo def lool sax yàlla xam na ko bu ko defee nag mu dellu ci alquranul karim yaa ayuha alladina amanu isbiru wa shabiru wa rabitu wa taqullaha laallakum tuflihun loolu daal su ko mënee bind junni yoon boole ko ak junni fatiha loolu daal xam naa ne bu ko defee ci at mi daal baax na ci moom lool sax yàlla xam na ko étoilam boobu di xamar nag mu xam ne dimanche wala waaw dimanche noonu la 10h lay génn bu demee day dellu si 17h altine day génn incha allahu taala 7h bu demee day dellu si 14h altine moom mën naa doon bis bu neex ci moom ndax étoilam bi ci lay aaye talaata moom day génn incha allah ndem som ne 11h bu demee day dellu si 16h àllarba day génn incha allah 8h bu demee day dellu si 3h alxames nag moom day génn incha allahu taala ndem som ne yàlla borom bi subhanahu wa taala midi benn yoon boobu lay génn bu ko defee nag vendredi 9h lay génn étoile boobu di xamar bu demee day dellu 16h te mooy 4h samedi day génn incha allah ndem som ne yàlla 1h benn yoon boobu lay génn fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin bu ko defee nag kon mu topp ci daam ñing moom daam mi kat naari yu la tabia bi naari yu la daam mu bàyyi ko xel incha allah étoile bi nag di sams étoile bi nag di sams moom xam naa bu doon saraxe lii daal may bëgg a wax baax na ci moom moo xam mu nekk nakka dugub wala mu nekk nakka ceeb bu dee nakka moom mu taamu ci bisu incha allahu taala ndem soob ne yàlla dimanche baax na ci moom daal loolu baax na ci dimanche bu fekkente ne mën na ko ci ay suba teel 7h gi wala buñ demee ba julli tisbaar pare noonu rek ay 14h loolu baax na ci moom incha allah bu ko defee tamit laax baax na ci moom mu bàyyi ko xel incha allah mbiskit tamit baax na ci moom mburu it baax na ci moom incha allahu taala ndem soob na yàlla waaye bu dee ñett yi ma mujj wax bis bu mu ko dàkk baax na waaye nàkk gi nag moom mu dàkk ko dimanche heure yi ma wax baax na bu ko defee nag alquranul karim daal xam naa ne bu ca delloo fekk fa alam nasrah laka sadrak wa wadaana anka widrak mu daal di jël nag baat bu mu bind dugal ca saaru ida jaa nasrullahi wal fathu maanaam foofu lay yem ida jaa nasrullahi wal fathu baat bu mu bind ci alam nasrah rek bind ci ida jaa nasrullahi wal fathu ba alam nasrah jeex mu daal di koy def nag juróom-ñaari yoon bu ko defee nag mu boole ko ak lem di ko gàllaxndikoo ak di ci sëlmu loolu daal moom baax na ci moom lool incha allahu taala bu ko defee nag étoile am boobu di Shams dimanche 7h lay génn bu demee day dellu si 14h lundi day génn incha allah 11h bu demee day dellu si 18h mardi mu ngi génn incha allah 8h bu demee day dellu si incha allahu taala 3h àllarba nag moom day génn incha allah 10h bu demee day àllarba incha allah safurlaa yàlla na yàlla jégal àllarba incha allah day génn midi benn yoon boobu lay génn. alxames nag mu ngi génn 9h bu demee day dellu si incha allahu taala ndem soom na 16h te mooy 4h vendredi nag moom day génn incha allahu taala ndem soom na yàlla 1h benn yoon boobu lay génn samedi day génn 10h bu demee mu ngi dellu si incha allahu taala 17h ndem soom na yàlla kon daal ñu yemandi fii rek te ngeen góorgóorlu ci incha allah bu soobee yàlla bàyyi xel li ñu xam naa bu dee ramli gi moom dinañ ci ñëw def ci lu yaatu ci waxtaan incha allah parce que ramli bëri na ay njëriñ yu ci nekk incha allahu taala bu soobee yàlla kon yal na yàlla def jàmm ak salaam ci barke alquranul karim même xeetu jaaro yi am sax wala xalwatu bu ñàkk dinañ ci waxtaan incha allah